Genja Yifo, la voix de Genja et de Sid Salomon. Assalamu alaikum, c'est Ousmane Tondo de la chaîne Genja Yifo. Football ñeu ci terrain basket comme on parle de assalamu alaikum gandjay assalamu alaikum senegal bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu والسلام على سيدنا محمد مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فانا بنو سانتي يالا جولي تي نبي صلى الله عليه وسلم بوكي جولي لي نيو لي نيوات دي لين زيارة دي نيو تاميت سي ديري غانجاي انفو دي لين نيان يالا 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 يوكل ak seen taxaway ci dëkk bi ak ci réew mi yalla yalla yokk ko bu baaxa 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 baax di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy sitan Genja Info yëpp di ñaan tamit na ñëpp abonné ci seen bii di Genja Info ndax nit ku nekk la nga am ña fa dëkk rek ñoo ko mën a dundal fa tabarakallah ñu ñëwaat tey nag ci seen émission yóbbalu koor ñu jotoon cee jàllale benn émission waxtaanoon nañ ci nu waxtaan wee passé lan mooy koor baat bi lan la wundu fa tabarakallah ak ngëneel yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala su koor commencé rek yàlla mu ngi ko génne yépp pour jagleel ko xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu waxoon ne tey ne suñu ñëwee fa tabarakallah ndax borom bi subhanahu wa taala lépp lu mu santaane dafa am nu mu ko bëggee pour ñu doxalee ko noonu mais yow mi nga xam yow lañ sant yow miy jaam doo ko def yow ni nga ko bëggee mais da nga koy def ni ko borom bi subhanahu wa taala bëggee moo tax dañoo waxoon ne koor am na ñett xeetu koor yoo xam dañoo ëppalante ay daraja kon mën nga gis ne bu ci nekk am na daraja waaye fa tabarakallahu da ngay gis ne nag ëppalante nañ ay daraja dafa am nañu wax sawmul awaam ak sawmul xawaas ak sawmul xawaasul xawaas sawmul awaam nag mooy koor bi nga xam ne moo mooy général bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy def muy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi sëy ci pëcc bu weer koor ñëpp a ci bansé ku ko def rek fa tabarakallahu or nga am na ñoo xam ne nag fa tabarakallahu mooy koor bi gën a wàcc niveau muy koor boo xam ne ngay bàyyi lekk bàyyi naan waaye nag la ca des sa yoon newu ca mun nga ñàkk respecté sax julli juróom mun nga tamit julli juróom waaye koor googu mënu la tere nga wax wax ju ñaaw saaga wante wala ngay jëw wala ngay rambàcc wala ngay def yooyu yow daal sa koor daal mooy da nga fexe ba doo lekk doo naan su dog jotee nga dog waaye nag doo sàmmwante sa làmm yi doo sàmmwante sa cër yi comme ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee kooku nag mooy sawmul awaam kooku nag borom bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne rubba saimin laysa lahu min siyaamihi ila juux wa rubba xaaimin laysa lahu min qiyaamihi ila sixa yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na bëri na koo xam dafa oor mu ne waaye amul ci oor googa lu dul xiif xiif ak mar rek la ci am waaw xam nga loolu grève de faim sax moo ko tane ndax grève de faim mun nga ko def li ngay li tax nga di ko def mun nga ci am ay ndàmpaay ba gagné ci loola waaye lii nag da nga ci am xiif ak mar ba pare te doo ci am payu yàlla yàlla nañ ci yàlla musar mu ne bëri na koo xam ne dafay oor waaye ooram nga amul ci lu dul xiif bëri na tamit koo xam ne dafay taxawal guddi gi ku mel ni kooku bàyyi nelawum yépp dinaa fa ne guddi gi ngir dundal weeru koor waaye fa tabarakallahu su bëccëg jotee rek mu yàqu
mu ne koo kidde yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam du am ci taxawaayam googa lu dul fokk. Fokk mooy yàq say nelaw di jaamu yàlla fekk du la jëriñ dara. Kooku nag mooy ki nga xam ne dafay oor te bàyyiwul waxu caaxaan, comme ni ko yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne koo xam dafa oor te bàyyiwul waxu caaxaan ay bébbant wax yu sew si tuñul jaaykat yi fa tabaarakallah ak di nekk ci deru gor yi wax yoo xam ne fa tabaar yàlla bëgg ko gërëmu ko, mu ne kooku de yàlla amul ci amul aajo ci bàyyi lekk gi mu bàyyi lekk ak bàyyi naan gi nga xam ne moom la bàyyi naan. Kon nga gis ne boobu mooy sawul awam bàyyi lekk bàyyi naan, waaye terewu la yow sa làmmi sàmmoo ko say cër sàmmoo ci dara sa yonnewu ci boobu nag baaxul. Su dee sawmul xawaas boobu nag mu ne mooy kooru gars yu baax yi saalihin yi, kooku mooy bi nga xam ne moom moo topp nag fa tabaarakallah ci koor gi muy sawmul xawaas. Boobu nag mu ne mooy nga fekk sa mboolem cër yi wëlif bakkaar, sa mboolem cër yi nga fekk ko wëlif bakkaar. Mu ne koor googu nag munoo ko am lu dul da nga taqoog juróomi yëf. Juróomi yëf yooyu nag su fekkee ne taqoo nga ak moom ci koor fa tabaarakallahu am nga sawmu saalihin muy kooru gars yu baax yooyu. Mu ne bi ci njëkk mooy nga fekk sa bët wëlif lépp loo xam ne sharia nga ñi na ko, lépp loo xam ne sharia nga ñi na ko nga bañ ko xool, xool lu xaram. Waa fa tabaarakallah dama koy wax dina tane sax ci weeru koo ndax jigéen ñi léeg-léeg ñuy seelal changé seen tenue yu doy waar yooyu noonu di sorti tenue yu mais su dul loolu mu aaye nañ la ngay xool lépp loo xam ne lu xaram la. Moo xam jàmbur bu jigéen sol lu bon wala solu lu bon sax dañ la tere nga di ko xool, surtout xool boo xam danga ca sax. Moo xam danga ko seetaan ci télévision yi seetaan ay film yoo xam ne fa tabaarakallahu yàlla gërëmu ko nga moytu ko jaa baaxul jamono bu nekk waaye rawatina nag weeru koor. Nga moytu ko tamit ci si sa portable ci Facebook yeeg YouTube yeeg vraiment nga xam fi ngay dugg bañ a yàq sa koor ci loo xam ne du ko jar. Mbala nga xool sa mboromu jullit jëpp ko du ko xool bëti jëppeel nga xam ne ndax dar yi daf ñu ko tere ni daganul ci benn jullit muy xool mboromu jullitam xool boo xam ne daf koy lor. Mu ne ko na nga fekk sa bët ci lépp loo xam ne mun na la sharia daf ko nga ñi. Ñaareel bi mun nga wëttu sa làmmiñ, sa làmmiñ nga wëttu ko ci jëw ak ci fen ak ci rambaat ak ci géej yoo xam ne ay géeñu caaxaan lañ. Nee na yonente bi salaalaahu aleyhi wa sallam wax na ne ci benn hadis xamsatul ashiya taxbatu sawmu lim ci namm nag mooy tabtulu sawaabuhu. Maanaam mu ne yonente bi nee na juróomi yëf a ngi nii dafay yàq koor. Mu ne lim ci namm nag mooy dafay yàq sa yoolu koor parce que koor waxoon nañ li koy dog mooy lekk wala nga naan wala nga sëy ci bëccëgu weeru koor. Yooyu lañ waxoon moom mooy yàq koor. Kon nag soo ooree te loolu defoo ko koor gi moom mu ngi fi waaye nag soo defee yi nga xam dañ la ko tere ci bëccëgu weeru koor lu mel ni jëw fen rambaaj yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii day yàq sa yoolu koor. Ndax nit ki suy koor dafa am soxla ci borom pour boromam gërëm ko. Loolu waral yenente bi wax ne bëri na kuy oor te du am ci kooram nga lu dul xiif parce que gaa dogut waaye nag def na loo xam ne yool bi nga xam ne moom lañ ko waroon bindal ci yoolu koor daf ko yàq. Lan moo ko yàqal? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróomi yëf yi ku ko bàyyiwut sa koor googu doo ci am lu dul xiif wala mar. Mu ne mooy bi ci njëkk moom mooy fen, fen baaxu jamono ji nekk. Yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ndax jullit mën na njaalu, mu ne ah kay juum jullit dina juum njaalu. Ñu ne ko jullit ndax dina juum jëw, mu ne mun na juum jëw. Ñu laaj ko yu bëri ci ay yoo xam ne gërëmuñ ko waaye bi ñu ko laajee ndax jullit day fen, mu ne déedéet nag jullit nag du fen. Mu ne kon fen bokk na ci loo xam ne soo koy def ci bëccëgu weeru koor fa tabaarakallahu mun na la yàqal sa yoolu koor. Mu ne ak jëw, jëw nag mucc ci jafe na ci jamono ñu toll ndax dafa yomb lool te nag bakkaaram dafa garaaw ndax nee nañ jëw ci la ko mun a baal mooy ki nga jëw rek moo la mun a baal yàlla da ciy maam. Force nga dem ba ci moom ne ko kat waxoon naa ci yow lii lu ñaaw lii may waa ma lay jégalu ak ñun ni ñu rëyee. Kon nag fa tabaarakallahu ñun ñëpp war nañ ca yar suñu bopp waaye rawul na bëccëgu weeru koor. Jëw nag ñaara koy def kii wax ak kii koy déglu yëpp ñoom ñaar yëpp ay jëw kat lañ. Kon nag yaay am ful la parce que nit ki su fekkee dafay wax ak yow di jëw keneen ngay bës koo ñàkkee kersa
ne pat mu dégg yow intéressé wu la rek fa tabaraka allah dina bàyyi si jëw. Mais su commencé jëw ne ah Ousmane Ndao nga ne ko ah lu mu defati mu commencé wax lu mu wax nga gën koo dëgëral fa tabaraka allah kon yéen ñaar ñëpp ngi jëw. Soo koy déglu tam may ko fa tabaraka allah li mu wax ci kooku tamit na nga xam ne yéen ñaar yéen am atté jëw. Mu ne ak Rambaaj Rambaaj jaxase ay nit yeneen bi salaam salaam li mu gënoon bañ loolu ci la bokk parce que dañ wax ne xaw ma kan bi waaye kii moom ak na maam Rambaaj kat moom du dugg mu aljana. Moo tax yeneen bi salaam salaam dañ wax saxaaba yi ne pour kenn ñëw ci yéen di ma wax si sa moro di ma wax ci benn saxaaba ne defal na la lii mbala wax na la lii yeneen bi dañ ko tere. Lépp lu nit wax ci man mbala mu jéem ko ci man bu kenn ñëw ci yéen di ma wax ne saxaaba bi kat lii la wax ci yow ndax mu ne man bëgg naa su may ñëw ci yéen du ma jàppal kenn sama xol dara. Rambaaj mooy jël wax tuxal ko fii diw lii lay la wax diw lii lay la def loolu fa tabaraka allah rawat na nag bëccëgu weer quoi nee na loolu dafa yàq tamit sa yool ci koor. Mu ne ak giñ caaxaan giñ loo xam ne giñ boobu dara du ci dëgg ay giñ yoo xam ne giñu neen la fa tabaraka allah yonente bi seen salaa salaam nee na loolu dafa yàq koor. Mu ne ak xool boo xam ne mooy xool bi ñu doon wax léegi di ci bànneexu xool loo xam ne lu xaraam la di ci yëpp bànneex fa tabaraka allah nee na juróom yi daal yonente bi salaa salaam indi na ci àddis bu wër ne dafa yàq yoolu koor. ñetteel bi nga xam ne dafay yàq koor nga xam ne nit ki su fekkee teeg na ko dina am sawmu saalihin mu ne na fexe ba fekk noppam na tiye noppam wëlif mu ciy déglu loo xam ne lu ñu bañ la lu ñu sip la ci diine islam bul déglu kuy jëw buy déglu kuy wax waxu caaxaan bul déglu lépp loo xam ne yàlla gërëm ko bul dem sax fa ñu koy waxee mbala fa ñu koy defee. Mu ne kon nga gis ne bokk na ci muy tiye sa nopp yar sa nopp ba doo ci déglu loo xam ne fa tabaraka allah lu yàlla gërëmul la nee na loolu tamit bokk na ci yi nga xam ne soo ko réussiree rek loolu mun na la yóbbu ci ooru gaa yu baax yooyu noonu. Ñenteel bi nga xam ne mun na la yóbbu tamit ci yoolu gaa yu baax yooyu mu ne na nga fekk sa mboolim cër yi mun nga fekk ko ci bañ cee def bakkaar mun nga fekk sa biir tamit wëlif nga ciy def ci lu lënt ci jamono booy xam ne moom ngay dokk maanaam ngay dogee loo xam ne dafa lënt lu daganut mu ne nit ki su fekkee day dokk góorgóorlu coono sonn bay bëgg a dee su demee bay dokk na dokk ci loo xam ne lu leer nañ la na fàggu lu yiw tuur ña xam bañ a dogee loo xam daf ko triandé ci alalu jàmbur yi triandé alalu jàmbur yi wala nga sàcc alalu jàmbur ñëw ak sa njaboot ngeen di ko dogee loolu fa tabaraka allah loolu dafa yàq sa koor daayima. Mu ne na nga fekk sa biir ci lépp loo xam ne lu lënt la loo xam ne leerut mu ne na nga moytu ko di ko dogee moo xam da nga fàggu loo xam ne lu yiwul la da nga ko fàggoo doxut wala ngay dog dogee ji loo xam ne fa tabaraka allah yàlla gërëmu ko. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi yàkkam ti dog ba taal seen nago cigarette am na ñoom sax te mago cigarette lañuy kii parce que dañ koy mar ci bëccëg bi te cigarette fa tabaraka allah bokk na ci li nga xam dafa lënt ndax lu lënt mooy loo xam ne dañu naan xaraam na ñi ne dagan na coow lu bëri ci yonente bi salaa sallam dafa waxoon ci benn hadith ne fa in al halal al bari bayin wa in al haram al bayin wa baynahuma umuru mustabiha nee na lu dagan dafa leer waaye lu xaram dafa leer. Mu ne diggante lu dagan nag ak lu xaram mu ne loolu nag mbir mu lënt la mu ne la ya'lamuna kasiran min annas fa man ittaqa subuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi waaye wa man waqaa fi subuhat waqaa fi lxaram nee yonente bi salaa sallam mu ne lu bëri ci nit ñi xamuñ ne képp koo xam ne nii nañ lii lënt na coo am na ci dagan na wala daganut mu ne nga bàyyi ko rek mu ne setal nga sa diine ak sa der mu ne waaye képp ku ci tab bi nag na nga xam ne tabbi nga ci lu xaram te kon gis nga kon cigarette da koy boole foofu ndax am na borom xam-xam yu nangu ne cigarette loo xam ne lu xaram la rawatina nag ngay dogee ji di yàkkam di dem ca baar ba pour naan sangara te bëccëg weeru koor yaa ngi ooroon. Mu ne kon yii bokk na ci li nga xam ne dañ na ko tere soo buggee am sawmu saalihin yu kooru gaa yu baax ya mu ne na nga fexe ba sooy dog na nga dogee loo xam ne lu senn la waaye tamit na nga dogee loo xam ne la ngay dogee yàlla xaraamalu ko donte sax
xaaliss bi ngay jëndé lew na la mune ndax amul mana ci or go xamné ba ngay or dañ la téré won ñam bo xam dafa dagal ci bëcc gu wër ko dañ la téré won ñam bo xam dafa dagal mune kon naka ngay doggé nak dem doggé lo xamné dafa haram néna suñ koy misal dal mu ngi melni ko xam dafa tabax palé mabbu dëkk tabax palé bu mu jox nga toj dëkk ba fa dëkk kër ya nekk ci dëkk ba yëpp mune non la mel lim la bëgg misal rek mune lolu dagal lañ la téré won nga bañ ko lek ci bëcc gu wër ko mais ba ngay dog nga dem doggé ji lu haram mune lolu dafa melni yow li nga liggéeyon yépp fa tabarakallah yah nga ko juromel bi pour nga am koru gaay yu bax yoy nonu neena nga bañ tamit beuril ci waxtu bi nga xamé né dog nga baña beuril nak lek lo xamné lu dagal la ba sa bir fess del am ni ko ndaw ko nday defé parce que ñom dañuy bëgg suñu doggé dañuy bëgg li leen rawon yépp ci ndék ba ca añ ba ca rër ba yépp ñu boole ko rek profito ci yenenbi sallalahu alayhi wasallam neena li na tax ñi wax ko na nga lek deug la na nga naan waye nak bul jël sa bir bi sol ko sol ba mu fess del neena loli fa tabarakallah baaxu te baaxu sax ci wër bu yaram surtout lek guddi surtout lek guddi bu ci yam mom mo gën waye bu ko dox jël sa mburo ak sa ndambay ni stuut nga jëlat sa kopp fondé di demal ba ci kanam rer bi ñew nga doorat soy teddat ne nañ rerat paré war pour xëddat hein tabarakallah loolu baaxu da yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam bañ ko joxé cadeau yu bari ya dafa jël bam dess docteur ba mu délo ko nak ne ko ñun ay nit lañ ñoo xamné fébar ya bu ñu ñu ne ko lu tax mu ne parce que nit lañ ñoo xamné bala ñoo lek day fekk ñu xif té suñuy lek tamit duñu lek ba rek mo tax da wax né seen biir nañ ko xaj ñet bi na ngeen ko def fa tabarakallah ñam bi ngeen def ko ndox bi ngeen baye ko nak place bi ngeen ni noyé waye nak baña def rek fa tabal ni dakuna yi def la gor go waxon né man dé sumay lek may lek bo fess ba suma biir fess del ñu ne ko ndox mi bokoy def nak mu ne ndox mi dama koy jaar mu jaar ci digënté sididi ci digënté ci pax pax yi rek ndox mi jaar fofu ñu ne ko noyé na mu ah noyé mom ci loxo yalla la nek bobit baxu kon nak mune na nga lek lu yam jamono bo xamne jamono bu dog nga jamono bi nga xamne mom nga doge nga lek lo xamne lu yam la baña lek lo xamne sa bir day fess del ndax mune yenen tibbi sallallahu alaihi wasallam neena amul ndab bu yalla gëna bañ ndab bu yalla gëna bañ bu upp bir bo xamne ñu ko fessal ak ñam bo xamne ñam bu daganda kon dafa bëgg toujours nit ki nañ def rek lo xamne dafa équilibre mune kon nak nga gis ni yi moy jurom yi nga xamne so ci teñko moy nga tiyé sa fa tabarakallah nga tiyé sa beut ci lepp lo xamné shari'a nga ñi nako waye nga tiyé sa lamiñ tamit ci lo xamné shari'a nga ñi nako mune nga fek tamit sa nopp di deglu lo xamné fa tabarakallah shari'a bëgg ko ak nga fek sa mbolëm ciir yi nga moytu tamit so démé bay dog sa biir bi nga def ci lo xamné lu dagan la mune waye tamit so doggé sa biir bi nga ci def lu lém bañ ci def lo xamné mu na la lor kon mune juroom yi dal so ca tanko rek mune bokk nga ci sawmu khawasi te muy sawmu salihin moy gaay yu bax yi bi di muju nak mom moy sawmu khawasu khawas moy bi nga xamne mo gëna am niveau bu bax moy bo xamne akhlu khususiyat ñom ñokay am koku nak mune moy koor gi nga xamne moy koor xol yene bu rafet yitte wo mbolem yitte wo diine ci so oré nga yitte wo sa diine ak di xalaatam ci sa mbiru aduna lan ngay def ba sa aduna bax pour eul nga am ngeureumande yalla mune koor gogou nak moy koor bi nga xamne nak mom la yalla gëna bëgg muy koor gogou nga xamne sa diine da ngay yitté wo yene sa xol lo xamne lu luy baxal sa xol la waye dikum diko pratiquer ci sa walu diine yangcha fa tabarakallah ndax yenenbi sallallahu alayhi wasallam daf ni dina yell ci julit bi mu wormal wéru koor muy wëttandiku lepp lo xamne dañ ko bañ ci wéru koor waye ne soxla wo tamit di top yalla ci julli waxtu bu mu la raw lo mun ci ay nawafil mu ne nang ko def mu ne tamit ak di sabbal def ay tasbihat
def ay tanskirat di tuddu yalla waye tamit wa tilawatul qur'an di jang al qur'anul karim ki nak moy koor bi nga xam mom lañu gëna bëgg suy gaay dem ci dam yeya yaangi dem ci juma yi ñi firé al qur'an wala yaangi dem ci jalasatul ilmiya yi ci jota yi nga xam na fa lañuy waxtane xam xam mo xam conférence la mo xam sax da nga nek ci télévision di japp émission yi nga xam ne da nga ci gëna dolé sa walu diiné fa tabarakallah lool moy koor bi soxla di wé tamit di jang al qur'anul karim lo mu ci ay tasbihat nang ko def lo mu ci tuddu yalla tamit fa tabarakallah nang ko def bañ ko rek passé sa koor gogou ci ay lido ay damyé fa tabarakallah bobu doxul koor biñu bëgg dal moy koor biñu gëna bëgg nak moy koor bi surtout nak jang al qur'anul karim ndax al qur'anul karim dañu waxon suñu waxtan yi passé ak mbolam téré yi nga xamné mom lañ ko mom mo jitu al qur'anul karim yalla daf ko wacc ci wéru koor war nañ xol na lutax yalla tamu téréem yi nga xamné ci la wara waxé mbinde fi diko def ci wéru koor ban jangat lañ ci wara def kon dañu wara gis né wéru koor occasion la bo xamné war nañ ci nafarat waxi borom bi subhanahu wa ta'ala gën ci am ay ndëgër la yo xamné ndëgër la yu dëgg la képp ko xamné tay xamna li valeur wéru koor ak alcorane karim ak wéru koor niñu mel so xamutone dara ci alcoranul karim war nga fexé ba su wéru koor joté bala wéru koor wé génn war nga fexé ba gorgolu mëna lire ay baat ci alcoranul karim ndaysan ñu ngi koy remercier muy suñu directeur mam biram bo barki dem rek mu ngi koy waxtané moy seen mbokuma imam ndjay néna ndaysan ci 2 semaines ba mu retraité daf nako nak fexel na nga mëna lire alcorane comme yalla dimbalé na ligéy nga gouvernement ba retraité fexé nga mëna lire alcorane néna 2 semaines lañ def fu nek mu ngi tiyé téré alcorane pour lire lolu vraiment lolu effort la lolu nak occasion la bo xamné wéru koor daf ñu ko indil pour ñu jox valeur wéru koor amul valeur bu ëpp ñu jox wéru koor bu dul nafarat suñu alcorane karim ñi nga xamné yalla may néna ñu mën ko lire war nañu mëna fexé ba am ku len yi firil ñu xam lañuy jang luum tuutu ñu xam ci dara ba ci jigen ñi nga xam ne daf nay ay mbotay ci koñ yi seen sessi gis nga ni ko organiser chaque semaine ñu dajé ci ben 2 heures de temps wala 3 heures de temps pour lan baxna def épargne baxna épargne baxna mais nak ñu gën ci xalaat nan lañuy def fa tabarakallah ba nga xam ne dinañ oustaz bo xam ne daf leni jangal ci wéru koor mu leni jangal pour ñu gëna xam seen diiné kon nga gis né alquran lool lan motax yenenbi sallallahu alayhi wasallam suñu daanalé suñu wax yenenbi sallallahu alayhi wasallam buru alquran ak wéru koor yenenbi sallallahu alayhi wasallam yenen yalla musa yalla def nako jagnel na xéetu yenenbi sallallahu alayhi wasallam ñaari leer yo xam dinañ leen daxal ñaari lor mu nako bobu ban ak ban la mu nako ñaari leer yeen ñaari leer la mu nako leeru alquran ak leeru koor mune su fekke ne nak mune ko ñaari lor yoy lan la mune ko ñaari lor de moy lendemu bammel ak lendemu yowmal khiyam mune kon nga gis ne kon wéru koor leer la go xamne su nako yalla feye sa bammel da fay leer mune way leeru alquran tamit leer la go xamne ëlëk yowmal khiyam su gaay dox ci lendem gaay wara dem fele yow da ngay dox ci leer kon ñu melni ñu ngi def signal ne waxtu ñu mayon jeexna ñu ngi ñaan yalla may ñu ci deg ak top lepp lu ci lendam suñu ñak fasaha suñu ñak fasahala ak suñu gattu aliwu ñu ngi jéggulu ñëpp di leen joxat rendez-vous ci benen altiné benen émission fa tabarakallah in uridu ila islah mastata'tu wa ma tawfiqi ila billah wassalamu alaykum wa rahmatullah.